لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ماهيني قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ماهيني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baalu àq di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Maam Borom Tuubaa gi yëpp noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Xadi Fall ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi ñu naal ngir liggéeyal ko ku tedd ki sunu borom yombal ko lool barke alxuraan ak xasida yi ñu ngi nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp seen télévision bii di Medina TV war ci ànd ak suñu sëriñ suñu mbokk taalibe muy sëñ Modou Sarr di borom xam-xam di ko suñu borom baaxal lool seen émission bi nga xam ne mooy jotaay xam-xam bu ñu nee jotaay xam-xam nag mooy li nga xam ne mooy saafara lépp lu murit bi bëgg a jëriñoo rek waaw ñu war cee waxtaanee thème gu am solo tey waruñu coo laayali biir muy suñu sëriñ gi toog mu sëñ Modou Sarr tey nag ñu ngi war a waxtaanee ci ponk goo xam ne mooy lan mooy ak cant ak ku tedd ki nga xam ne Maam Borom Touba naka la daan cantee kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek nuyu mbokk internet yeeg ñëpp sëñ Modou bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد والشكر معا لله على ابن عبد الله ذي البهاء وله الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëñ Mountakha al Bachir te di ko jox wàccuwaayam te di ñaan sa borom yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wër ñu ngi lay fay nuyoo bu baax jëwriñ ba di la joxaat sa wàccuwaay di am mbégte bu yaatu ci bokkaat ak yéen jotaay bi waaye itamit di amaan mbégte bu yaatu ci jàkkaarloog mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom ñooy topp jotaayu xam-xam saafaraas murit bi bëgg a jëriñu fii ci Al Madina TV ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen ndokkeelaat ci weer wi boo ko defee rek bàyyi ba kon ñu daaneelaat foofu sunu kàddu di taataan incha allah. waaw jërëjëf sëñ Modou ñu ngi sant bu baax a baax si teewaay gi disponibilité bi. waaw kon mbokk internet yi ñu xamee ko ñu ngi ànd ak suñu sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Modou Sarr di borom xam-xam waaw di ko suñu borom baaxal lool ñu war ñoo waxtaanal nag ci ponk yu am solo ñun ñi nga xam ne ñooy umul islaam ak ñun ak murit ak bépp jullit boo xam ne mu ngi fi rek kon sëñ Modou tey daal thème gi ñu ngi ci war a ànd ak yow ci li nga xam ne lan mooy ak cant mooy ak ku tedd ki naka la daan cantee ak ban dayoo la cantam ci lislaam waaw kon tey maanaam sëñ Modou buñ bëggee xóotal ci waxtaan gi rek baat googu lañ lay laaj mooy sëñ Modou lan mooy ab cant daal waaw ku tedd ki naka la daan cantee waaw buñ ci mënoon am ay leeral yu wér rek tabaarkalla jërëjëf macha allah waaw laaj bi am na solo lool ak cant moom daf di mbir bu màgg boo xam ne daf di ak jaamu yàlla boo xam ne xeetu jaamu yàlla la ci biir jaamu yàlla yi waaye doon lu màgg ndax ashukru ibadatun min al ibadati akramaha wa ashaddaha dafa dikk ci hadiis bu wër yonent bi di wax ne ak cant xeetu jaamu yàlla la boo xamante ne maanaam daa gën a màgg waaye daa gën a jafe ak cant doon na xeetu jaamu yàlla boo xam ne sunu boroom daa bokk ak mbindeef di ko def
te lépp loo gis sunu borom bokk ak mbindee fi rek loolu du lu ndaw. salaatu ala nabi julli ci yonent bi yàlla daf koy defandoog mbindee fi waaye ak cant itam yàlla daf koy defandoog mbindee fi kon dafa mel ni ñaar yooyu dong la yàlla bokk di defandoog mbindee fi kon loolu lu màgg la. soo demee ci alquran dikk na ci ay aaya yoo xamante ne sunu borom mooy sant boppam ndax moom balaa mbindee fi di ko sant moom moo njëkk sant boppam ndax dafa ni alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala zulumaati wan nuur summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun kooku boo demee ci suratul an'am aaya ba ca jëkk sunu borom moom la ibbee ngir maanaam sant jëmale ci boppam nga xamante ni maanaam day wax ni cant ñel na yàlla mi bind asamaan ak suuf te sos na lëndam ak i leer waaye nag terewul ñay weddi di weddi ba tey mu waxaat ni huwa alladi xalaqakum min tiinin summa qada ajalan wa ajala musamman indahu summa antum tamtarun muy wax ni moom mooy ki leen bind ci ban jaam ñi lay waxal ba noppi dugal ab goo xamante ne ci dundu nit ki ndax loolu mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt ku dund rek allah kulli xaal faw da nga wàcc liggéey ak ab boo xamante ne mooy bu àdduna bi di jeex te lépp itam mu ci wone ak xarañteefam waaye mu wax ni wa huwa alladi fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibuun nga xam ne day wax ni te moom yàlla mi nga xamante ne maanaam moom asamaan ak suuf mooy ki xam seen bóot maanaam li ngeen di nëbb ci seen biir waaye mooy ki xam li ngeen di feeñal itam te yàlla xam na itamit li ngeen di fàggu loolu mu ngi ko indi ci suratul an'am ñu demaat ci beneen surat yàlla da ci santaat boppam muy suratul kahfi mu wax ni alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba wa lam yajal lahu iwaja mu ne gépp cant ñal na yàlla mi wàccee téere ba ca jaamam ba ana jaamam ba mooy kan mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwaat ci beneen surat wa ilaa ñaareelu laaya ba mu wax ni yaalamu maa yaliju fi l ardi wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu min alsamaai wa maa yaxruju fiha wa huwa rahimu algafuur mooy xam na li dugg ci suuf si ak tamit liy génn waaye tamit xam na li wàcc ci asamaan si ak li nga xamante ni day yéeg ci asamaan si moom day jagle waa kon la waaye jéggalaa kon la moom sunu borom yàlla mu demaa ci suratu saba yi mu ne alhamdulillahi alladi lahu maa fi samawati wa maa fi l ardi wa lahu lxukmu fi l axirati wa huwa alxakimu alxabir mu ne cant day ñeel na yàlla mi moom li nekk ci asamaan yeeg suuf si cant it ñeel na ko fële ca alaxira moo di ko xarañ di ko xàmmee moom yàlla mu waxaat ni yaalamu maa yaluju fi l ardi wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu min asamaai wa maa yaxruju fiha wa huwa rahimu alxafuur ñu demaat ci suratul faatiri sunu borom itamit tàmbalewaat baatu cant jëmale ci boppam mu wax ni alhamdulillahi faatiri samawati wal ardi jaali lmalaikati rasulan uli ajnihati masna wa sulaasa wa rubaa waaye yazidu fi lxalqi maa yashaau inna la ala kulli shay'in qadir mu ne xeeti cant yépp ñeel na yàlla mi bind asamaan yeeg suuf si mooy ki def malaaka yi ñu di ay ndaw te di woroomi laaf ñaar ñett wala ñeent mooy dolli ca mbind ga lu ko soob yàlla mën na lépp lu nekk nga xamante ni maanaam juróomi suurat a ngi nii yoo xamante ne sunu borom mu ngi ko tàmbalee ci sant jëmale ci boppam comme nag gannaaw ba sant na boppam ba dara dul dara boobu bindul mbindee fi kon itamit dana yell lool mbindeef yi nga xamante ni ñoom ñoo sës ci sunu borom ndax wa laqad karamnaa bani aadama yàlla def na gannaawam mbindeef yi ñoo gën a tedd mbindeef yi gën a tedd ci mbindeef yi moom mooy doomu aadama yi nga xamante ni kon ci la wax ni alhamdulillahi rabbil alamin muy suratul fatiha mu mottali juróomi surat yi nga xamante ni maanaam jubluwaay bi leen rekk la muy maanaam sant boppam nga xam ni kon yàlla bu santee boppam jaar naag mbindee fi foo xam ne war na itam ñoom ñu sant ko kon nga gis ni yàlla bokk naag mbindee fi profession bu ñuy def muy lan ak sant jëm ci moom kon muy loo xamante ni lu màgg la li ci jiitu mooy yàlla sant na moom boppam waaye wëlbati ko na digal ñu mbindee fi ñu sant ko kon nga xam ne nag cant moom lu màgg la waaw buñ déggee sa kàddu mooy jaamu yàlla kon moom li si jiitu ak cant la moom
waaw kon cant moom daa mel ni moo jiit si jaamu yàlla kon sëñ Modou buñ mënee xam wàllum cant ndax ñun niñ koy déggee xam boo déggee cant rek day mel ni lu baat bi lu gàtt la waaye lu xóot la ci biir waaw kon tey maanaam sëñ Modou boo ñu mënoon leeral rek ñaata xeetu cant moo am waaw si jullit gi nu mu war a santee rawatina murit gi boo ñu ci mënee dikkal rek ci ay kàddu. waaw ak cant day boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wàll yu bari di wax ni mooy ak sant yàlla ndax buñ demee ci ku mel ni Ibnu Jadir moom nee na sant mooy ragal yàlla ak jëf ju baax moo mu ne ashukru huwa taqullah wa amalu saalix ragal yàlla ak jëf ju baax te ragal yàlla mooy jëfi ndigal ak bàyyi tere jëf ju amalu saalix mooy lépp loo xamante rek nit ki da koy def muy loo xamante ne dafa jëm ci sàkku yiw bu ñu demee ci ku mel ni assulami moom nee na julli koor azaka ak bépp xeetu jaamu yàlla boo xamante ne sunu borom digal na ko jaam bi rek nee na loolu yi tamit maanaam ak sant la waaye dafa doon sant boo xam ne yàlla moo ñu ko tàndal muy bunt boo xam ne loo ci jaarale ci ak cant rek dana àgg ci sa borom loolu itam mu doon loo xamante ne xéewalu sunu borom la bu ñu jox ngir ñu mun cee jaare mun ko cee sant bu ñu demee ci ku mel ni Fudaylu ibnu Iyaad moom itam nee na bi yàlla ni yonent yàlla Daawda santal daf ko ni nan laa lay sante ndax jëmmi cant googu ngay wax man sama bopp maanaam su ma la ko santee rek yow yaa ma ko defal kon man naka laa lay santee yàlla ne ko kon xam gi nga xam ni man maa la defal xéwal nga sant ma rek loolu dong ak cant la kon martaba bi njëkk mooy nangu xéwal bi nga xam ne sunu borom defal na la ko nga nangu ko ba pare waaye nga fas yéene maanaam yëg ko waaye itamit nga wëlbatiku maanaam jëf ko kon bu ñu nee cant ñaata pàcc la am day mel ni am na ñett xeetu cant yu am muy sukurul lisaan cant boo xam ne sa làmmiñ nga koy defee muy itamit sukurul janaan boo xam ne sa xol nga koy defee ak sukurul arkaan boo xam ne da nga koy defee ci mbooleem sa cër yi kon bu ñu nee sukurul lisaan mooy li Alxuraan wax rek wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis nga xamante ni maanaam nit ki li la yàlla defal maanaam da nga koy wax ci sa làmmiñ boo seetloo ko mel ni Gana Messere mos naa toog di def sukurul lisaan nga xamante ni day wax ni maanaam borom Tuubaa fi mu ma jëlee fi mu ma fekk ci ay xat-xat ci ay tartar dem ba wax ni waajuram bu jigéen maanaam ordonnance nangam moo ko yóbbu junni sax su ma juumulee waaw mu wax ni moo ko yóbbu moo tax day sant maanaam loolu xeetu cant la ndax da kaa defee làmmiñam kon nit ki suy wax li ko yàlla defal rek maa ngay sant bu ko defee bu dee sukurul xal bi muy sukurul janaan nga xam te ni maanaam nit ki day yëg ci xolam ni man xéewal yii ma am ak nii ma mel ak lii ma xam yàlla moo ma ko defal mu yëg ci xolam loolu wax nañ ni benn tubaab ci la amee woon àdduna ak li ci biiram ndax dañoo ñëw ne ko yow sa xéewal yi nga am ci àdduna nii yëpp lan moo la ko may mu ne ak cant ñu ne ko cant ci nan xam nga ko gëmul yàlla mu ne saa bu xoolee soxnaam xool njabootam yëg gi muy yëg ni yàlla moo ko jox lii rek maanaam moo ko may moom àdduna ak li ci biiram kon nga xam ni sukurul xal bi nit ki da koy yëg ci xolam beneen bi mooy sukurul arkaan kon nit ki day mujj jëmmam cëram yëpp dañuy mujj saa su ne lu ñuy defati rek maanaam day jëm ci maanaam sant yàlla ndax nan lay demee ci sant yàlla mooy duñ ci def leen lu yàlla tere te lépp lu leen ci yàlla digal dañ ciy sax dàkk nga xam ni loolu yi mooy ñetti xeetu cant yooyu muy boo xam ne da nga koy def sa làmmiñ defee ko sa xol waaye nga defee ko ci sa ay cër. loolu waaye sëñ Modou maanaam liñ doon waxtaanee keroog ci émission safar gi di ko wax si ku tedd ki maanaam dañ gis ne moom ku tedd ki moom maanaam ci nattu gi maanaam ci mbégte gi moom lépp day sant waaye ñu am loo xam ne daal dañoo gën a yéem ci moom mooy kon ku tedd ki maanaam naka la def ak ñoñom ba doon ak sak bu rëy ci suñu borom ci wàllum cant waaw tubaarkalla ko mënoon leeral bu baax a baax tubaarkalla waaw ndeysaan ku tedd ki de ñu tax mu doon ndam ci wàllu cant moom ak i njoñam ndax ay njoñam sax moo leen ci gindi xërtal leen ci
ndax boo fàttalikoo émission boobu ñu weesu ñu ngi ci doon wax ni iblis bu ko yàlla dàqee ci yërmandeem dafa daa di tëkkoonteeg sunu borom am benn mission. iblis benn mission la am ci kaw suuf muy lan mooy danaa taxaw ci sa yoon bi di dévier gaa yi te nag atteindre na objectif boobu. lu tax mu atteindre ko mooy wax na la iblis faral na di wax waaye li muy wax day tuxu waaye waxam jooju mu wax moom tuxuwut ndax alxuraan saxal na ko yàlla saxal na ko ndax dafa ni fa bima aghwaytani la aqudanna ila siratukal mustaqim danaa taxaw ci sa yoon bi fexe ba li ëpp ci sa jaam yi yow yàlla dunu la sant. Sëñ Tuubaa nag dafa ñëw sagal sunu borom moom ak i njoñam te bu ñu xoolee màggal gi rek dinañ gis sag boobu yi nga xamante ni maanaam comme niñ ko waxee bee weesu 6,5 millions personnes dañuy daje ngir sant yàlla. kon loolu sag bu rëy la boo xam ne Sëñ Tuubaa liggéeyal na ko diine lislaam waaye itam boo seetloo bayit bi di wax ne nafayta iblisa li ghayri abada fi sahri da wa kulla man lam ya'buda sëriñ bi wax ni yàlla day dàqal na ma iblis jéeme ko ci keneen koo xamante ne du jaamu yàlla nafayta iblisa li ghayri abada waaye jéeme ko ci keneen ku dul man waaye nag fii sahri da wa kulla man ya'buda ak ci koo xamante ne du jaamu yàlla. mu ne waat najjayta man bi yataallaqu maa min ash-shayatini fa sukri yasmaa yàlla day musal na ma ci iblis ak képp ku aju ci man waaye maa ngi koy sant nga xamante ni maanaam borom Tuubaa li iblis tegoon maanaam muy lu dëgër borom Tuubaa da ko déjjati doom mu déjjati mooy ay yasaminillah inda jéewali iblisa id naadaytuhu bi yaa wali teqali ko naag iblis ca jéewal nga xamante ne maanaam iblis naagu na mbiri sëriñ bi moom jëmatul ci sëriñ bi ci lenn loo xamante ne maanaam ngir gàllankoor ko lan moo tax ndax da doon bëreeg mbër bu ko ëpp doole ba faf daanu ca nga xamante ni alxuraan sax loolu sunu borom wax na ko ndax nee na bi ko iblis ne dinaa fexe ba sa jaam li ëpp duñu sant yàlla na ko ne illa ibadaka minhumul muxlisin ba mu des sama jaam ñi nga xamante ni dañoo sellal jëm ci man waaw mu tënkee laaya ba yasamin boobu day ne inna ibadi laysa laka alayhi sultaan nga xamante ni maanaam Sëñ Tuubaa dafa tontu iblis dafa taxawal yàlla défense léegi nag lim ñu bëggaloon ñun taalibe yi mooy ñu bokk ci mbooloo mu néew moom di sant ndax li ko waral mooy iblis lu mu wax dëgg la dinaa fexe ba ñu ëpp duñu sant yàlla ne bi yàlla ne i'malu ala daawuda shukra waaye nag wa qalilun min ibadiya shakur daal di ne sama jaami day ñu néew a néew ñoo ma ciy sant waaw inna rabbaka la zu fadlin ala nnaasi waaye nag walakin aksara nnaasi la yaskurun waaw nga xamante ne maanaam yàlla xéewal yi nga xamante ne maanaam mu ngi koy jox jaam ñi moom moo koy joxe moo jox ay ngëneelam waaye nag li ëpp ci nit ñi duñ sant borom Tuubaa fexe ba dimbali ñun ak moom ñu bokk ci mbooloo mu néew moomu di sant xéewalu sunu borom yi kon borom Tuubaa ak njoñam ni ñu sagalee sunu borom ci ak cant mooy fexe nañ ba ñoom saa su ne ñuy doon ay cantkat ci seen wax ci seen jëf ci seen doxalin am murit foo ko gis su amee bu amul doo gisee da ngay gis maanaam maa ngi sant la lay wax nga gis muy nay nga gis ni kii kat jaamub yàlla boo xam ne gërëm na yàlla maanaam bëgg yàlla bëgg ndigalu yàlla yi loolu yëpp xeetu cant la yoo xam ne borom Tuubaa muñ ko dimbalee. cant gis nañ lu yaatoo yaatu la baatuk cant waaye lenn bëggoon nañ ko ci xam ak laaj mooy maanaam ndaxam suñu borom moom moo digle ak cant waaw ndax moom moo ko digle ak naka la ñuy cantee ak ça waaw ak cant waaw suñu borom moo ko digal mbindee fii ngir ñu def ko ndax li ko waral mooy jaam ñi amuñ lenn luñ mën a defal seen borom déedéet amul lu ñu mën a defal seen borom ba tax na sunu borom digal bépp jaam ngir mu sant ko ndax boo xoolee laaya bi day wax ni yaa ayyuhan naasu uzkuru ni'matallahi alaykum waaw nga xam te ni day wax ni ay yéen nit ñi fàttaliku leen xewali yàlla ci yéen moo ndax amuñu bindkat bu dul yàlla bu leen di wërsëgal ci asamaan yeeg suuf si waaye nag amul jeneen yàlla judul moom waaw amul jeneen yàlla judul moom moo yéen ndax
mën ngeen koo du mooyu nga xam ne yaa wax ni yàlla daal mooy ki nga xamante ni moom mooy xéewalaa kon bi nga xamante ni maanaam kenn la moom. mu waxaat ko ci beneen laaya mu ne yaa bani israil azkuru nicmati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin yéen ñi sëtoo ci Yanqooba fàttaliku leen sama xéewal yi ma leen xéewalee nga xamante ni itam te man maa leen defaloon ngëneel ci kaw mbooleem mbindeef yi kon loolu ndigal la waxal na feneen ne faskuru ala allahi la'allakum tuflihun mu ne fàttaliku leen xéewal yàlla amaana ngeen texe kon nga xamante ni maanaam yàlla dafa digal jaam bi ngir maanaam mu koy sant ndax jaam bi bu ko santee da koy dolli ndax loolu la waxoon ni la in shakartum waat naa ni su ngeen ma santee la azidannakum ma dolli leen da kaa waat kon jox nañu ndigal ba noppi wax ñu maanaam sant googu bu ñu ko defee lu ñu mën a indil te foo fekk jaam buy sant moom saa su nekk du ñàkk xéewali boromam ndax li ko waral mooy diine bi ñu nekk ci boppam daf di diine yi cantaakoon ndax lépp daa jekk ba noppi dafa mel ni sëriñ bi rek tukki gi ni mu demee liggéey bi boobu lépp mat nga xamante ne maanaam taalibe yi amuñu lenn loo xam ne def nañ ko ci liggéey bi nga ko waaw moom kay kéewaat la moom liggéey bi yëpp waaw mu nga wallaay ndeysaan nga xamante ne maanaam daanaka moom cant lu tax ñu war a sant mooy dañoo am tawféex suñu borom mooy yàlla bind la nga dib jaam muy nit la ci kaw suuf xéwalee la ngëm ba noppi xéwalee nga yor cër yoo ko mën a jaamoo maanaam loolu dong rek doy na jaam bi di sant ba noppi jàppandalal la asamaan seeg suuf si ay xéwal di ci dotti ko nga koy dundee di am jàmm di am tawféex di noyyi di lekk ci xéwalam yi di naan ci xéwalam yi loolu dong rek waroon a tax jaam bi fàttali ko boromam sant ko te wax nañ ni li jiitu ci maqaamay cant mooy maanaam xam gi ngay xam xéwal yi la yàlla defal nga reconnaître ko reconnaissance nga daal di koy sant sa borom kon daal ndigal lu màgg la sunu borom joxe ngir ñu sant ko. kon sëñ Modou bu ñu la déggee maanaam comme cant moom ndigal suñu borom la. ci lu waaw kon lan mooy dëgg cant. ginnaaw gu mu doonee suñu borom ndigal gu mu joxe. dëgg cant kon maanaam lan la moom. waaw xaqiqatul shukri nga xamante ne maanaam mooy li nga xamante ni lu mënta ñàkk ndax cant farata la mën nañ ne mooy wéetal yàlla ci sa làmmiñ waaye mooy wéetal yàlla ci sa xol wéetal yàlla ci say cër zahiran wa baatinan loolu mooy dëgg cant loolu yi nag sunu maam Adama sunu maam Ibrahim da kaa réussir ba yàlla tagg ko ci alxuraan sunu maam Nuux yonent yàlla Nuux kadalika sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam nag lam ca def kenn defu ko ci waaye ñaar ñii de yàlla tudd na leen ci alxuraan ne ñoom de ay jaam yu mu gërëm lañ parce que lan moo tax ñoom ay cantkat lañ ndax dafa ne inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yaku min al mushrikin mu ne sunu maam ibrahim nag day royteef la di jaamukatu yàlla di ku wéetal yàlla mosula bokk ca way bokkaalikat ya daa di ne shaakiran moom day santkat la waaw li an'umihi ne ijtabaahu wa hadaahu ila siraatil mustaqim mu ne ku daan gërëm yàlla la moom ibrahim ci ay xéewalam yàlla tànn na ko gindi ko teg ko ci yoon wa gën a jub moom seydina ibrahim mu wax ni innahu kaana abdan shukura loolu mu jëmale ko ci yonent yàlla nuux ne yonent yàlla nuux day moom itam sant la ñu ne waat itamit i'malu ala daawuda shukura yonent yàlla daawuda moom tamit day bi ko yàlla digalee mu sant dafa jël njabootam seet waxtu yi ni mu toll maanaam kenn ku ci ne waxtu boobu bu jotee da ngay monter di julli di naafila ngir sant yàlla nga xam ne maanaam ñoom seen dund gi yëpp dafa jël njabootam waxtu wu ne ci bëccëg yi ak ci guddi yi monter loo leen ñuy relevanté ngir sant yàlla kon nga xam ne dëgg-dëgg cant mooy fexe ba jaam bi saxal léppam ci boromam wa ilaa xéwal yi ko boromam jox saa su ne mu koy delloo ci li neex boromam kon ndekete sant yàlla mooy la mag ñi doon wax ni
sëriñ bi day amul lu ñu ko mën a defal waaye sant yàlla mooy nga mel nu neex sa borom saa su ne nga sax ci li sa borom bëgg waaye itam nga koy wattandiku kon dëgg-dëgg cant mooy sax ci siraatal mustaqim dëgg-dëgg cant mooy saa su ne ngay def mbégum sunu borom dëgg-dëgg cant mooy saa su ne nga sax dakk ci sàkk ngërëmal sunu borom. daanaka da ma surgal ci sama question boobu. dëgg la waaw muy melokaan bi. waaw melokaanu cantkat. ginnaaw gi mu doonee ndigal suñu borom ba pare. jullit gi ban melokaan la war a am. ngir mu doon cantkat. waaw rawatina ñun ñi nga xam ne ñu ngi wàcc. ci bés bi nga xam ne moo ñu yóbbu muy 18 safar. muy baatu cant. gi ñu war a dundee. war ko fa dundal ci alquran ak xasida ak ci berne ni nga ko leeralee woon. waaw kon melokaanu cantkat. naka la war a mel ngir suñu jëmm. ñun ñi nga xam di wàcc màggal ba war a dem Touba incha allah. bismillah waaw. cantkat day bokk na ci ni ñu koy xamee li ci jiitu. mooy li sëñ Touba defoon bañ ko tegalee nattu yi. foo fekk ab santkat mu ñaakoon lay doon. waaw ku mën a muñ lay doon. du jàmbat. waaye itam du xarab. waaye itam ku nangu dogal lay doon. waaye itam ku xam yàlla lay doon. waaye itam ku am tawxiid lay doon. moo tax ñuy faral di wax naan nit ki su fekkee ni reconnaître ni yàlla mooy boromam mu nangoo doon jaam rek kon boobaa moom mënta doon ak cantkat waaye nangu gi mu nangu ni moom jaam la ba wëlbatiku nangu dogal yàlla wëlbatiku xam ci yàlla ba xam xéewal yu ko yàlla defal maanaam mu du ko doxee saa su ne bu neexee bu naqaree melokaan yooyu dañ ciy xamee nit koo xamante ni maanaam cantkat la. soo xoolee yonent yàlla ayub gis nga nattu yoo ko sunu borom tegoon tawat dem ba nga xamante ni yow sa jëmm daanaka suux desatu ci say yax a ngi feeñ sax yaa ngi sa kaw jëmm ji nga wëlbatiku ne maa ngi sant yàlla mun nga xam ni kon muñaakoon la woon ci nattu yi ak ci lépp kon nit ki mënut a doon sax santkat li feeg doonul muñkat ndax sëriñ bi dafa ne woon ak cant daf ko yitteel ba nga xamante ni maanaam moom talul jàmmat waaye tamit daawul jàmmat ndax sant nga xam ne moom dundam gi yëpp moom dundam gi yëpp cant la waaw dundam gi yëpp cant la waaye tamit des nañ ko xamee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax da ngay imaginer jaam boo xam ne yàlla nee na defal na la lépp jégal na la sa bàkkaar yi jiitu jégal la yu mujj nga xam ne yow yàlla toppatu la dara yow ngay tegoo coono yoo xamante ni maanaam xaw naa métti mooy addis boobu nga xamante ni wax nit ñi soxna si yonent bi daal dikk ne ko yow xanaa du yow la yàlla di waxal ca suratul fatxi inna fataxnaa laka fatxan mubiina nga xamante ni lim ko ci jubloo wax nee na ko yàlla jéggal na la comme sa bàkkaar yi njëkk jéggal la yu mujj yi nekk sa diggante kon yàlla toppatuloo dara yow lan moo la yóbbee tey jii nii nga taxaw fii di naafila ba sa ay tànk neewi mu ne ko afala akuna abdan shukura xanaa man duma doon jaam buy sant kon nga xam ne ndekete nit ki xéewal sax bu ko amee maanaam lu mu rëy moom daa war di wéy di toroxlu maanaam di wan ni yàlla kat lii yow yaa ma ko jox maanaam jaam bi du gis xéewal yi waaye day gis ki nekk ci ginnaaw xéewal yi nga xam ne moom du xool xéewal yi nii bu ko dee xool rek du sant te itam leneen li itam mooy boo bëggee doon sant kat dëgg mu bokk ci melokaan yi da ngay fexe ba yow xool ñi nga xamante ni yaa leen tane waaye bul xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo la tane ci misaal fi mu toll nii boo seetee ni yàlla sa cër yëpp ngi jàppandi lépp ngi fonctionné normal nga seet koo xamante ne deful lu tax yàlla wàññi ay cëram yow boobaa di nga sant soo seetee ni yow yaa ngi am àdduna ak li ci biiram wala yaa ngi am dëkkuwaay te am na koo xam ne amul dëkkuwaay soo seetee ni yow yaa ngi am waruwaay te am na koo xam ne amul waruwaay yow di nga mën a sant kon nit ki da ngay seet li nga am ak li nga ñàkk ana lan moo ci gën ngir nga mën a sant sa borom kon ci tënk melokaanu cantkat dana muñ waaye itamit dana toroxlu waaye itam dana nangu dogal waaye itam dina xam ni ku dul yàlla dogalul du jëriñe waaye ku dul yàlla du lore ndax yàlla moo la jox njëriñ yi ngir nga sant ko waaye mu musal la ci loraange yi ngir itamit nga sant ko. waaw góor sëñ Modou jërëjëf si leeral gi. sëñ Modou am na solo lool. waaye sëñ Modou. keroog da ngaa wax baat bu am solo. biñ lay laaj ci wàllum. berne gi jëm ci màggal gi. waaye sëñ Modou dañ ñoo xamal ni keroog maanaam. màggal gi. maanaam joxe ñam. daa ëpp dayoog lépp.
ci déggin gi mooy ku la dàq lekk daal moo la màggal. ndeysaan waaw lii moom ay sëñ Ousmane Niang bi nekk Suède ak ñooñu moom. waaw ndeysaan waaw déggee daalum kàddu yi moom dinañ bëgg lool wala sëñ imam. ndeysaan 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 imam Mor Kane ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. ndeysaan ndeysaan dëgg la ndeysaan. waaye sëñ Modou. am ñu gis baatu cant. cant ci joxe ñam. waaw. rawatina màggal Tuubaa gi ñu cant ci joxe ñam ban tayot la am ci ndeysaan ndeysaan du ma ne yoonu murid sax ku tedd gi dañoo woo ci bernde ginnaaw jàng alxuraan jàng xasida ci bernde la ñu woo wàllum cant ci joxe ñam sëñ Modou moo ñu ko doon digal dayoo gu mu am maanaam ak rëy gu mu war a rëy ba ku tedd gi màgg na de ci bernde màgg na de màgg na lool moom kéemaan la daal màgg na lool boo ci mënee ñëwal moom dina am solo lool waaw tubaarkalla wàllu bernde de yi moom la ñuy wax ni leele joxe ñam ndeysaan boo seetloo weeru koor xoola koor ni mu toll nga xam ne yàlla doxalewul digganteem ak jaamam ñi kenn ngir mu fay koor moom moo koy fayal boppam yàlla nee la nit ki su wooree ba ngoon nga jël benn tàndarma jox ko mu dog am nga yoolu koor gi mu koor jox ko loolu tàndarma boobu dong yonent bi ne woon na ndaxam du ma leen tegtal luy fekk safara ñu ne ko mooy lan mu jël tàndarma xaaj ko xaajaat ko jox ko nit mu lekk day fegal nit safara te bokk na ci li boole Seydina Alin ak njabootam li leen boole ci waa asxaabul maymana mooy waa ndey joor ñu tege ci siraatal mustaqim ñi nga xam dañoo nar a texe ëllëg ne na bokk na ci li ko ci boole mooy maanaam ñam ya ñu jëloon di ko jox ñi ko aajowoo te fekk na ñoom ñu aajowoo ko nga xamante ne ñoom dañoo tegle 3 fan di woor xisa boobu ñu bari dégg nañ ko di woor su ndogu jotee yàlla yebal ay nit ñu ñëw gën leen a aajowoo la ñu war a ndogoo ñu jox leen ko toog te dañuy xëy wooraat biñ ko defee 3 fan wax nañ ne dañoo xam waaye ci joxe ñam boobu dong noonu maanaam moo leen may ñoom ñu bokk ci waa asxaabul maymana te nag ñoom dañoo yonent Seydina Alioune dafa waxoon ni maanaam dafa ragal safara ak njabootam waaye ñam boobu mu joxe noonu moo leen ko fegal nga xam loolu su laa uqsimu bi haadal balad ñu ngi ko ci leeral fakku raqaba aw it'aamun fi yawmin dhi masraba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba summa kaana min alladina amanu wa tawasaw bi sabr wa tawasaw bil marhama ulaika asxaabul maymana kon ñoom li leen boole woon ci asxaabul maymana mooy joxe ñam kon nga xamante ni joxe ñam du loo xam ne lu woyof la am na tam ku dikkoon ci yonante bi ne ko lan moo gën ci seen ban jëf moo gën ci seen diine ji yonante bi ne ko ayul islaamu xayru lan moo gën ci seen diine bi mu ne ko tut'imu ta'ama maanaam leele ñam jël ñam joxe ko waaye wa taqra'u salaama waaye nag baat bi ñu ci gën a ñor mooy tut'imu ta'ama bi mu wax nga xamante ne maanaam li ñu ci jublu mooy jël ñam jox ko nit mu xewloo ko kon nga xamante ne maanaam loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne moo gën ci wàllu diine lislaam moo tax Sëñ Tuubaa tàndal ñu ko nag ñun ci bis bii nga xamante ne moom la ñu jëm dakaa tànd maanaam leeral ko ba mu leer ndax amul te nag loolu mat nañu sant ci sëriñ bi bu baax a baax ndax da ngay imaginer jëriñ Iba sëriñ bi ne woon sant leen ma yàlla ci jàng alxuraan kon sama classe gi nga xamante ni feruñu ijj danañ am jafe-jafe wala mu ne sant leen ma yàlla ci jàng xasida kon dana yéeme waaye dafa seet jaamu yàlla bi gën a jàppandi gën a rëy gën a màgg boo xamante ne maanaam tëwut kenn mu daal yoo koy sant nga xamante ne dem na ba ni yow mi nga xamante ni yow amuloo loo jëf sax ngir gaa yi lekk fekk bàyyil ba gaa yi pare nga raxasu ba set am yéene sant ni ñoom nga xéewlu ca yow it nga am ci nga maanaam nga am ci yoolu maanaam cant googu nga xamante ni maanaam jaamu yàlla bu màgg la kon nga xam ni sëriñ bi saa su ne lu jàppandi lay indil mbokk taalibe yi moo tax diini lislaam lu jàppandi la saa su ne maanaam yërmande lay dawal ci mboolem mbindeef yi kon nag kenn warta tële ginaar wala kenn war a yéem gilleem wa ilaa kenn war a tële mën a lekk ñii ñëpp maanaam màggal nañu sunu boroom kon nga xamante ne kon dayoog cant rawatina jaaree ko ci buntu joxe ñam lu màgg la soo xoolee sunu mbokk Baay Faal yi weeru koor gi ndeysaan ba weeru koor gi jeex
dañuy defar ay bernde yu dul jeex nga xam ne duñu sax mos xorom ba mel ni ko jox sëñ bi des waaw ndax màgg gi màgg te saa boo nekkee ci kër tam gis nit mu baaxoo di jël ñam di ko joxe nit kooku noonu bàyyi ko xel bu baax a baax ku am cër la fa yàlla ndax yëkkati ñam jox ko nit lu kawe la am na mi def boo xam ne sax xettali na ko ndax wax na am na soxna soo xam ne daan faral di def naka sulu noonu maanaam di jaay boppam mu romb xaj boo xam ne mar na ba àgg ci lool mu tànk ndox daal di koy jox mu naan ndax xaj bi amul woon jàppandal mun a naanal ci boppam ci teen bi nee loolu rek suñu borom sukkandiku na ci daal di koy jéggal ay bàkkaaram kon nga xamante ni joxe ñam muy benn yoon dong rek li mën a defar ci sa dund kenn xamu ko rawatina nag nga tegle 3 jours wala yow sa dund yëpp ngay togg ay ñam di ko joxe kon lu màgg a màgg la. jërëjëf sëñ Modou waaw loolu de jar na murit gu ne rawatina jullit gu ne maanaam dëkkee di ko def sax ngir amul jaamu yàlla bu ko gën a kawe waaw d'après ni nga ko déggee maanaam am na solo lool waaye sëñ Modou ñu duggaat ci beneen point yi nga xam ne mooy dernière laaj bi waaw muy maanaam sëñ Modou muñ ak cant maanaam ñoom ñaar est-ce que mën nañoo tàqale ko d'après ni mu déggee leeral gi yëpp déedéet ñoo mun ta tàkkali ko ndax yàlla buy jox jaamam ay xéwalam daf koy nattu ba pare te buñ la nattoo nga muñ gu rafet ci ngay doog a jot say xéwal waaye xéwal yi mënoo cee jot li fekk jotoo ci natt yi ba mu des xéwal yi nga xam ne nag tawféex la mooy yi nga xamante ni yow da ngaa judd rek mu ànd ak yow fu mu toll nii nit ki gëm gi mu gëm yàlla nii xéwal la boo xam ne moom sabab lu wu ko gëtam yi mu yor di ci gis xéwal la boo xam ne sabab lu wu ko tànk yi yor di ci dox naka noonu yi yonent bi lu tax yàlla wàccee fi 124 000 prophètes mu jël ko moom ba noppi nañ moo gën ñëpp loolu itamit du lu mu fàggu kon dafa am loo xamante ne jaam bi du ko fàggu yàlla mu koy xéwalee waaye dafa am loo xamante ne maanaam yàlla da koy teg ci ay sabab ba ci maqaama yi ñuy wax wala daraja yi ñuy wax ni sëriñ bi moom la am na yoo xam ne maqaama yi jëf jël la comme ni ko Cheikh Ibra defee am na yoo xam ne nag moom du jëf jël yaama neex la yàlla mooy seen nga neex ko mu soob ko mu defal la ko léegi nag kon jaam bi foog mu jaare ci jëf jël maanaam te jëf jël jooju ngir nga jaare ci maanaam ay coono ay mettit ay tartar moom ngay daj ba pare yàlla doon laa jox xéewal yooyu moo tax ñuy wax ni inna ma'al usri yusra waaw gannaaw ak mettit ak jàppandal wala li ak yombal mu ngi ci ginnaawam kon foog mu metti ba noppi mu doog a xéwale loolu tax sëriñ bi doon wax naan nabaxtukum ala kaddin bada di wax ni di bëgg yee murit gi ne leen li ma am nekkul ni maanaam dama ko amee ci noflaay ci ay métti ki tartan laa ko amee te maa ngi lay misaal sànq yonent yàlla Ayub laata muy jóge ci nattoom yooyu nga xam ni tëddaay bu yàgg at yu bari te loolu dalay wane ni maanaam jaam bi mënul ñàkk ay tatar yonent yàlla Ibrahim gis nga fi mu jaar ba yàlla taggu ko ni santkat la yonent yàlla Nuux gis nga fi mu jaar ba yàlla taggu ko ni santkat la ñooñu ñëpp ay tartar ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni ci biir mbokkam la nekk ñu koy buntu xatal di ko mettal nga xam te ne loolu yëpp dafa jubloo wane ni nit ki foog mu muñ ba pare mu doog a jot ci xéewal yi kon nag baatu cant ak baatu muñ mën naa ni dañoo duggante te buñ seetloo aaye bële wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal juu'i wa naqsin min al-amwaali wal anfusi wa samaraati wa bashiri saabiriin waaye nag lan la wax dinaa leen nattu ci wàññi ko alal dinaa leen nattu ci ay tartar dinaa leen nattu ci ay mettit dinaa leen nattu ci wàññi ko bakkan waaye bégalal ñuy muñ bégalal wa bashiri saabiriin la utiliser te nag inna Allaha ma'a saabiriin yàlla dafa ànd ak ñi nga xam ni way muñ lañu wasta'iinu bis sabri was salaati mu ne itam boo leen nekkee ci ay xat-xat da ngeen dimbali ko muñ ak julli kon boobaa yàlla di leen génne ci xat-xat yooyu kon nga xam ne jaam bi tartar yi ko yàlla teg warul dox ci diggante mag maanaam muy jaamu yàlla te saa buy jaamu yàlla rek xamal ni moom ak santkat la waaye saa buy ñàkk jaamu yàlla rek xamal ni moom doon ak santkat mu ngi tàmbali di weddi yàlla ndax looloo tax mu ne imma shakiran wa imma kafura fekk boo ko santulee rek da nga koy weddi kon foog nga koy sant kon muñ bi doon na loo xamante ni mënul ñàkk ngir nga mën a jot ci xéewal yi nga xam ne sunu borom da kaa yor ndax xéewal yi ci li ci ëpp te gën cee jàppandi nekk na ci gannaaw coono ya waaw.
gi moom dañ naan ak cant la rek. ndeysaan ndax moom cant baatu cant maanaam ni ma ko déggee rek maanaam mooy li ma doon wax sànq. nga xam naa ne benn moom moom. ndeysaan maanaam dina am 9000 signification. moom kay kéemaan la. waaye xam naa ne buñ ko toppee nii moom. ndeysaan émission bi moom xam naa ni. maanaam fajar la jëm. dëgg la dëgg la. xam naa ne moom dañ koy àppaat rek. ndax lii moom bëgguñu mu jeex. ndeysaan dëgg la dañ koy jàppaat rek. dëgg la Modou fas yéene yëg si waat. incha allah wan leeralaat ñu ci. ci leneen la am ci wàllum cant. lu ci toppaat. naka la suñu borom digalee woon yeneen bi ci cant. naka la ko tëdd gi àndee na gaa yi cant. ba digal ñu ko nii xam naa loolu moom. day doon beneen wàccaay. incha allah émission rek incha allah rabbi. naa sëñ Modou ñu bàyyi la nga tàggoo rek. dafa defee ñu mën a yeewee ko incha allah rabbi. jërëjëf Baye ba jërëjëfati amata nañ mbégte bu baax santaat nañ bu baax itam di la jaajëfal bu baax ci laaj yi ak taxawaay bi di jaajëfal bu baax itamit jëwriñ sëriñ mi nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw ba ñu mën a gis jëmm yi nu taaroo mën a dégg kàddu yi moom tam ñu ngi ñaan saa borom gën ko kattanal gën ko dooleel gën koo wëral waaw sëñ Mbàkke Madina waa kay waaw mu am ngërëmam mu làq ko moom mbooleem mbokk taalibe yi rek ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Medina TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan tasaare bii ñuy tasaare liggéey bi yàlla gën a def barke mu gën a yaatu àgg fépp ba mbokk taalibe yëpp jëriñoo ko kon fi ñu daanalee suñu kàddu bàyyi ba li muy doon mooy ñu doolee sax dàkk rek ci sant waaw ndax gannaaw ba comme amaluñu suñu bopp mënaluñ suñu bopp defaluñ suñu bopp dara xamaluñ suñu bopp dara lépp suñu borom la kon ñun daal existé wuñu kon liñ yàlla defal nañ ko xam nañ ko jàpp waaye itam nañ ko fas waaye nañ sax dakk ci di ko def te weesuwul nag mooy juggu kawtéefe waaw juggu kawtéefe tegi ci siraatal mustaqim bu mu jéggi dayoo defaru loolu cant la cant bu màgg la bu gënal yàlla sax te itamit maanaam bu gënal sëriñ bi la kon ñun mbokk taalibe yi ñu gën a góorgóorlu rek gën a sax ci siraatal mustaqim maanaam liggéeylee ko sëriñ bi waaw gën a defaru liggéeylee ko sëriñ bi muy ak cant kon ñu ngi daaneel foofu sunu kàddu di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf jërëjëf waaleykum salaam sëñ Modou ñu ngi am ak mbégte lool ci dalal gi nga xam ne dalal nañ la fi kon mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziaraat baax a baax di am mbégte lool ci ànd gi ngeen àndoon ak ñun seen émission jotaayu xam-xam sëñ Ibrahima Niang moo ko doon présenté àndoon seeg suñ sëriñ di borom xam-xam di sëñ Modou Sarr ñu gis ne ni ñu àndee ak ñun ci yaatal gi ci xam-xam ci yaatal gi ci baatuk cant xam naa émission bi nii rek lañ koy amalee saa su ne rek parce que ne koo ànd ak moom ngir mu gën ñoo gindi ci lislaam gën ñoo gindi ci yoon bi gën ñoo gindi si xam-xam ndax suñu borom may na ko te ku yàlla baaxal la ñu ngi koy sant bu baax a baax ci disponibilité bi ci teewaay bi ci lépp di ñaan saa borom gën ko kàttanal gën ko may wér gën a yokk xam-xam bi barke alxuraan ak xasida yi di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw mooy waa régie bi ci ndiital sëñ Mbàkke Madina ci sëñ Baye Serigne ñoo sant bu baax a baax ak ñim ci àndal ñaan saa borom defal leen kàttan ak wér ba ñu gën a jekku liggéey bi ba ñu mun koo ànd bu baax a baax a baax kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen internet yeeg ñëpp yéen ñu toppoon ci Madina TV leen xamal ne émission yi moom nii rek lay amee waaw jotaay xam-xam ngir mën a jëriñu ñun ñëpp rek ci àdduna ngir mën a jëriñu ci lislaam ngir mën a jëriñu ci yoon bi waaw kon ngeen xam ko noonu baax a baax incha allahu rabbi kon ñu waaj beneen numéro rek ànd ak sëñ Modou incha allahu rabbi ci ay fan yi néew waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ما